Yeah, you said that on MTV, man, and my league. Then you said that on MTV, Marlon Mailey. Wow, Solizo Amna, Solizo Amna, in New York City. Solizo Amna. Solizo Amna, Solizo Amna. Solution of the New York City, New York. Yeah, solution of the Victoria Island. Solution of the solution of the. Anen TV mo len dimbali Anen TV direct li Anen TV mo len koy jox direct solution amna New York City ñu genn liggey dafa jot all police ici ici Anen TV mo len ko mala bay Anen TV li Anen TV la wala ko dile ci bu pass New York City. Senegal, Américain, amène une solution. Arrête de faire des choses. Capital, il y a une solution. Amène les gars, il y a une solution. New York City, Manhattan. We love New York. Sénégal, y'a l'engin am solution. Bien pour les policiers. Masha'Allah. Nice. Si ici passe, bien que amé New York City, Manhattan, solution amna. Solution amna, tourbenen, garab gis. Karewon parana virus, nerem CPD. Parana del, comme je gavon. Solution bu am lak naxé nak bu am lak naxé solution bu am lak naxé naxé bi dafa wara jéx rek solution bo xamné amul naxé naxé bi dafa wara jéx président de la république gis nga dëkk bi ñi dañu bëgg seen bop dé waaw mo dëkk bi nga roy ci ñom président Macky Sall amul naxé amul naxé gis nga ñi américain yépp doon lañ bénn la dund bi jaar yoon sédélé lék naté ko ñor waaw
docteur yaangi ni di manifester wu ñepp contane am nañ solution faj maladie nit ñi gëna dem liggéey inshallah rabbi solution moy vaccin yi solution moy médicament moy lu leen faj ñu faj maladie ñu wër jox dox seen soxla fièvre bi jeex ñu joxe délai nit ñi dem liggéey loolu lañu wax ah ki laccé lolu lérna OK finish live li la doon défal pour bëggal leen yeen ñi ci foot passe en TV pour ngeen xam li xew fi ci New York you know fi moy hôpital mag bi yeen ngoy gis Manhattan yeen ñi ne ci dëkk bi yeen ñi ne New York gis ngeen ko yeen xam ngeen fi yeen la wax lepp lérna you know yalla li dess nak yalla koy motali yalla mom mo yor lepp el fo jamm am ñepp am jamm dem liggéey ndax ñun ka ci tubaab yi lañu jëlé bu tubaab yëpp togué seen kër tej compagnie yëpp dootu ñu yonné dé dootu xaaliss dootu dem Sénégal dé kon nak na affaire fiaru na jeex wa da wara jeex wa parce que fi lañu jëlé di leen yonné bu affaire bi tapul mom biñu leen yonné di mom ñu ci na police ñu police ya ñepp ko daan ñom sax dañu sonn waye yéwari fi live wa salam.